الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, votre chaîne Secret Zahir Akbatin revient pour partager avec vous une recette de salade istikhar. Mais avant cela, nous vous demandons d'abonner à cette chaîne, d'aimer cette vidéo et de la partager. Ces derniers temps, plusieurs personnes m'ont demandé des istikhar. J'en avais déjà publié une vidéo dans le passé, mais aujourd'hui, je viens avec une recette assez simple pour avoir les résultats de la salade istikhar en 1 à 3 jours. C'est parmi mes recettes préférées car j'en ai toujours eu de bons résultats avec. Essayez donc d'en faire vous-même pour voir et consulter avant d'entreprendre de nouveaux projets. En fait, c'est une recette très efficace pour en faire avant de se marier, pour éviter des problèmes dans la vie conjugale. Il est très bien aussi pour la faire des choses, surtout quand on est bloqué et on ne comprend pas la cause. Celui qui le pratiquera tous les jours verra en avance tout ce qui va se passer dans les jours qui suivent. Il sera à l'abri des complots et pourra se méfier de ses adversaires. Il aura toujours le dessus sur ses ennemis. Avant de vous donner cette recette, je vais tout simplement souligner une chose, c'est que la réponse à la prière de consultation ne se manifeste pas forcément par un rêve. Le croyant accomplit cette prière puis entreprend son affaire en étant attentif au déroulement des choses. Vous voyez. Maintenant, la réalisation facile ou très compliquée des actions par la suite peut être une réponse. Par exemple, la recette que je vais vous donner, moi personnellement de préférence, c'est à faire dans les nuits. C'est-à-dire la recette là doit être pratiquée dans les nuits du dimanche au lundi. Les nuits du dimanche au lundi, ou bien du mardi au mercredi, ou bien même du vendredi au samedi. Après avoir fait votre ablution, vous allez faire 6 rakas avec 3 salams. Donc, premièrement, vous allez faire une ablution. Et deuxièmement, vous allez faire la prière de 6 rakas. 6 rakas avec 3 salams. Maintenant, dans chaque raka, récitez une fois la sourate Fatiha plus 4 fois la sourate Al-Kawthar. La sourate Al-Kawthar, c'est Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-Kawthar fasalli li rabbika wanharinna sani'aka huwal abtar. Voilà, vous allez faire dans chaque raka, vous allez réciter une fois la sourate Fatiha plus 4 fois la sourate Kawthar. Maintenant, après le salam, vous allez faire le zikr suivant. Vous allez faire le zikr suivant. Vous allez faire une fois la sourate Fatiha, 100 fois Astaghfirullah, 100 fois Salat ala Nabi, 1111 Allahu ya Kabiru. 1111 Allahu ya Kabiru.
11 fois le verset 59 de la sourate 6, qui est la sourate Al-An'am. Voilà, le verset 59 de la sourate 6, vous allez faire ça 11 fois, vous allez rester ça 11 fois. Le verset 59 de la sourate 6 commence wa indahu mafatihul ghaibi jusqu'à kitabin mubin. Voilà, c'est ça le verset. Une fois sur la sourate Al-An'am, vous allez sur le verset 59. Le verset commence wa indahu mafatihul ghaibi et se termine par kitabin mubin. Vous allez rester ce verset 11 fois. Voilà. Maintenant, vous allez formuler votre vœu 3 fois. Voilà, de ce que vous voulez voir ou bien de ce que vous voulez entreprendre. Vous allez formuler votre vœu 3 fois, puis vous récitez 3 fois salat à la nabi. Voilà, et maintenant une fois terminé cela, allez directement au lit et se coucher dorsalement. Allez directement au lit et se coucher dorsalement. Voilà, Inch'Allah, vous aurez une vision claire de ce que vous voulez savoir, Inch'Allah Rabbi. mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. tey nag vidéo bu ñeen indil mi ngi jëm ci wàllum salaat istixaar. temps yi ni bari na ay nit ñoo xamante ni dañ may laaj salaatu istixaar, mais comme que defoon naa ci vidéo bu yàgg, ma ne woon kon naa ci defaat beneen vidéo moo gën ku nekk ma koy jox salaat balaa caag ma def ci vidéo partager ko comme ça ñëpp mun ci jot, ku nekk mën koo jëriñoo. waaye balaa boobu maa ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi teg ci di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo yi ba pare di ko partager, loolu moo ñuy wan ni que yéen ñuy bàyyi xel. loolu mooy tax tamit vidéo buñ dugal rek ngeen mën koo gis Inch'Allahu Rabbi. salaat istixaar képp kuy julli rek war nga di ko war a mën a defal sa bopp. pour man am na yenn yoo xamante ni waroo dem sax ñu la koy defaral, yow miy jaam bi yow yaa ko war a mën a defal sa bopp. voilà, recette bi nag ma leen di jox nag bokk na ci recette bu ma gën a neex ci recette yi, parce que heure bu ma ko utiliser rek dama ciy gis résultat. moo taxoon ma ni naa ko ñëw partager ak yéen. te jullit bi lépp lu muy dugg rek yaakaar naa ne war na koo seetlu ba pare xool ko bu baax a baax pour xool ba xam dina ci am ndam, muy wàllum projet, muy wàllum takk jabar ak lu mu munti doon rek, wala nga bëgg tëj société ak lu mu munti doon rek, balaa nga ciy dugg war nga ko war a mën a xool bu baax a baax. waaye nag def salaat istixaar wanewul ni que yow boo tëddee rek dangaa war a gént li ngay gis, déedéet, demeewul noonu. soit boo defee sa salaat ba pare mën nga tëdd gént gis ko carrément borom bi wan la ko, waaye tamit parfois mën nga gént doo ko gis, mais salaat istixaar jàppal ni saa yoo ko defee rek di nga ci gis résultat. ci naka? bu dee dangaa gént, bu dee dangaa tëdd gisoo dara, maanaam léegi yow mbir bi nga bëgg léegi yow nga bëgg ci dugg, nga gis affaire yi dëgër këcc ci yow, jàppal ni loolu mooy résultat bi. kon da ngay jéem a rocceeku nànk nga génnaat ci nànk te xam ne loolu noonu baaxul ci yow. mais bu dee dangaa bëgg dugg benn mbir, fekk nga def salaat istixaar, nga bëgg dugg benn mbir, nga def sa salaat istixaar ba pare nga gis ni après affaire yi yomb na la trop ci ni nga koy amee, xamal ni loolu noonu lu baax la ci yow, mën nga ciy dugg te boo ci duggee Inch'Allahu Rabbi di nga ci am ndam. waaw, mais kon tegtalewul ne que boo ko defee rek dangaa war a gént, déedéet, demeewul noonu. waaw, kon nag salaat istixaar bi mu leen indil tey dañ koy def nag, soit danga koy def guddi dimanche bi jëm lundi, wala nga def ko guddi mardi bi jëm mercredi, wala nga def ko guddi vendredi bi jëm samedi. ñett yooyu noonu.
comme niñ koy defee nag balaa nga koy def da ngay jàpp ba sell ba pare. Ginnaaw bi nga jàppee ba sell ba pare da ngay julli 6 raka 6 raka yi ñetti salmal la. Raka bu nekk yaa ngi siy jàng surat fatiha ak ñeenti surat kawsar moom ngay jàng. Surat kawsar mooy inna a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar, moom ngay jàng ñeenti yoon ak surat fatiha. Surat fatiha ngay jiital teg ci ñeenti yoon surat kawsar. Raka bu nekk ñetti salmal lay doon, juróom benn raka ñetti salmal. Ginnaaw bi nga jugee foofu noonu ba pare léegi da ngay ginnaaw bi nga jullee sa 6 raka yi pare sa juróom benn raka yi léegi da ngay wird. Li ngay wird mooy da ngay jàng benn surat fatiha. Ginnaaw bi nga jàngee benn surat fatiha nga teg ci téeméeri yoon astaghfirullah. Ginnaaw bi nga ci tegee téeméeri yoon astaghfirullah nga teg ci téeméeri yoon salat ala nabi. Après nga teg ci 1111 allahu ya qabiru nga ci teg 1111 mooy junni ak téeméer ak fukk ak benn allahu ya qabiru. boo fu jugee nga dem surat al anam mooy surat juróom benn nga dem ci verset 59 bi mooy aaya juróom fukk bi ak juróom ñeent. boo fa demee borom bi mi ngi naan wa indahu mafatixul xaybi, aaya bi continuer, aaya bi mi ngi jeexee kitaabin mubinin. léegi aaya boobu noonu moom ngay jàng fukki yoon ak benn mooy 11 fois moom nga koy jàng. ginnaaw bi nga paree foofu noonu nga ñaan sa soxla, li nga bëgg gis wala li nga bëgg entreprendre ci c'est-à-dire li nga bëgg yow loo xamante ni c'est-à-dire bëgg nga koo gis, moom ngay ñaan ci sa soxla nga danga koy ñaan ñetti yoon nga koy ñaan. boo paree nga tëjee ko ak salaatu ala nabi ñetti yoon. ginnaaw bi nga defee loolu noonu ba pare da ngay dem tëddi. mais nan ngay tëddee? boo tëddee da ngay jaaxaan noonu ngay tëddee da ngay jaaxaan. incha allahu rabbi képp ku ko defee noonu li yéene bi nga ci am incha allahu rabbi lépp loo ci bëgg a xam rek di nga ko ci xam incha allahu rabbi. kon tey loolu lañ leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf.